asalaamaaleykum mbokk yi tey yóbbal bi waxtaan wi yépp ñoo ngi koy tënk ci ñeenti téeméer ak juróom fukki milliards yi nga xamee ni moom la nguuru président Bassirou Diomaye Faye jëkkoon na àbb ci eurobond kuy fàttaliku sax moom lañu jëkkoon a def yóbbal bi nga xamee ni moo jiitu bi ñu commencé émission yu mel nii loolu nag dafa am lu ci yees tey chronique bi nga xamee ne def naa ko li muy indi wala li muy teg comme sample laaj mooy ndax ñeenti téeméer ak juróom fukki milliards yooyu Sénégal leboon ndax dabul Sénégal wala ndax mujjul doon aw lëjël ci Sénégal loolu nag dañ ko faram-fàcce tey mooy sabab bi ku fàttaliku Sénégal bi président Bassirou Diomaye Faye ñëwee dafa ak gouvernement dañu wéyal juboo gi nga xam ne Sénégal amoon na ko ak FMI muy programme bu ñu tegoon mu war a def 2023 ba 2026. programme boobu nisaroon nañ ci jox Sénégal junni ak téeméer ak juróom fukki milliards ci suñu xaalis pour jàppale ko ci ñetti at yooyu loolu naam am na lu ci jot a dugg daaw lu wat ñetti téeméer yu manqué ñaari milliards Sénégal encaissé na ko ci mooy lu mu laal diggante juillet 2023 ak décembre 2023 ren Sénégal waroon naa laaj tamit FMI mu yombalal ko ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñeenti milliards ci programme bi loolu mooy li nga xam ne nisaroon nañ ko ci seen diggante bu ngeen di fàttaliku ci weeru juillet wii la ñu waxoon ni conseil d'administration FMI dina daje ngir seet dossier Sénégal pour mën a bàyyi wala joxe chèque 230 milliards mooy ñaar téeméer ak fanweeri milliards yi nga xam ne FMI da koy dimbalee Sénégal loolu date bi ñu jàppoon mooy 24 juillet 2024 lañ ko jàppoon beneen tranche bi nga xamee ni mi ngi doon nekk 109 milliards boobu ñu ngi ko programmé woon pour génne ko mois de décembre li ci bees nag moo di daje bi nga xamee ni jàppoon nañ ko ci conseil d'administration FMI dossier Sénégal mujjul jàll naam réew yi nga xamee ni ñoo bokk ak Sénégal groupe muy Côte d'Ivoire di Togo di Ghana wala Congo wala réew yu mel ni ñooñu ak Benin yooyu ñooñu seen dossier jàll na bala FMI ni saroon jox na leen ko waaye Sénégal nag dañoo téye dossier am di ko duñ ko jox li waral loolu nag biñ ko gëstoo moo di ñeenti téeméer ak juróom fukki milliards yi nga xam ne Sénégal defoon na ko muy ay bor yu mu jël ci eurobond loolu moo am lal ni moo ko FMI am na ay laaj ci FMI di laaj te Sénégal mënagul a matal tontu yi di FMI ni kon na néggandiku taaxirlu balaa dajee conseil d'administration wala balaa mën a génne alal jooju nga xam ne moom la ñuy jox. loolu nag xibaar bu rëy la xibaar bu yéeme la tamit waaye wax nañoo laaj lan moo ko wund li ko wund wax dëgg yàlla bettul kenn ñun ñi taxaw nañu fii daal di ni kat lii nga xam ne Sénégal leb na ko ak ni mu ko lebe boobu mutul dina indi lënt-lënt wala réeroo digganteem ak ñi nga xam ñoom lay liggéeyal muy FMI ak partenaires yi Sénégal am bañ koy wax ñu bari dégluwuñ ñu woon ñu bari yaakaaroon nañ xëy na ay waxi kasaw la ku dellu ci vidéo bi matagul weer di nga gis lañ ci waxoon ak artu yañ ci defoon ni na Sénégal def ndànk ndaxte boobu moytuwul xaalis bi nga xam ne mu ngi koy xaar ci FMI war koo jot ci mois de juillet boobu mutul du ko jot ndaxte waa FMI dañ ko waxal seen bopp kenn waxalu leen ko bi ñu ñëwee fii mission dañoo def la nga xam ne mësuñu koo def ci weer wala passé FMI bu daan ñëw day jàpp datam ay weer yu ko jiitu ñu gis ni que ba mu waree ñëw daa néggandiku xaar tuuti may Sénégal fekk jamonoy Sénégal mi ngi def eurobond FMI xaar ba eurobond bi jeex bu ñëw loolu ñun defal nañ ko samp laaj ñun lu tax FMI doxee lu mel nii biñ ko gëstoo liñ ci gis moo di FMI kat te ñoom ñoo ko waxal seen bopp yëgul woon ni Sénégal day def eurobond FMI nag moom moo nekk conseiller gouvernement yi FMI mi ngi liggéey ak ñaar téeméeri réew ci àddina bi réew mu mel ni Grèce bi fi biimee daanu FMI ko suqali ci ay xel ak ay financement yi nga xam ne jox nañ ko ba Grèce suqaliku ba nëgëni kon réew àddina pay liggéey ak FMI bi nga xam ne Sénégal dafa loolu tàgguwul FMI waaye FMI bi ñu ko yëkkee dañ cee maandu waaye maandu gi terewu leen seen chef de mission bu ñuy wax Edouard Diamayel ku ne dégg na ko fii bi mu ñëwee Sénégal bi ñu defee mission ba pare dafa def conférence de presse woo taskati xibaar yépp di leen kat def nañu mission ak Sénégal rafet nañu suñu jëflante ak Sénégal ñun laaj ko ni ko 450 milliards yi Sénégal lépp nu ngeen ko gisee
Edwin Gemayel Edouard Gemayel la gën a tudd sax waaye dañu koy faral di wooye Edwin Gemayel dani ñoom kat gis nañ ne Sénégal xaalis moom soxlawu ko woon ñëpp dégg nañ ko mu ne li mu leb soxlawul Sénégal di ko leb ndaxte bu ñu xoolee li Sénégal war a yor ci gafakaam soxlawul muy dem di lebi waat loolu di benn mu ni Sénégal kon am na surfinancement lu mat 1000 milliards kon 450 milliards yi waru ko woon a jëli loolu la waa FMI wax muy benn jam ba nga xam ne mën nañu jàpp ne taxaw na ñu ni déet FMI xam leen yëgul woon ba Sénégal di lebi ñu ni ñaar la Sénégal lebe jéggi na dayoo ndaxte ala yéewoon eurobond bu ko Sénégal xamee ci jamonoy Ablaye Wade lañ ko tàmbale woon def nañ ko ñaari yoon ci jamonoy Macky Sall Sénégal musta leb taux d'intérêt yu nekk 7,75% ya nga xam ne danga koo fay ñi lay lebal ñu dool cee dolli la nga fay commission yi banque bi nga xam ne mu nga doon liggéeyal ak frais yi ci des kon boo koy xool bor boobu dina jur lu mat 9% ci Sénégal Sénégal musta leb lu mel noonu Sénégal li mu daan lebe borom moo daan yées ci boru Afrique loolu ñëpp nangul nañ ko ñoo daan gën a yées ba nga xam ne dañu daan méngaleeg Afrique du Sud ci ay jamono kon loola mooy kóolute gu ñi doon lebal Sénégal amoon ci réew mi ba jàpp ni que seen bor du naxasaay moo tax kon bu ñuy leb Sénégal duñ ko laaj li ñuy laaj ñeneen ñi bi yoon nag bi loolu amee ñu lebel la nga xam ne mosuñu ko lebe mu indi jaaxle ak laaj bu FMI taxaw ak ay doomi Sénégal ci seen bopp sax muy taskatu xibaar yi ak ay ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu politique gi waaye coow loolu ki ko jëkk a yëkkati mooy forum civil di Birahim Seck bi nga xamee ne xibaaru leb nañu 250 milliards ci eurobond ñu ni Birahim Seck moo jëkk a def tweet daal ni waaw lan moo war a tax kon ñu dikk jël banque JP Morgan te leeraluñ ko kenn JP Morgan mooy banque bi doon xelal gouvernement Sénégal ànd ak moom ci leb boobu ñu ni liñ ko tànne war naa indi ay leeral yu nga xam ne laaj na ay leeral yu nii war nañ ko cee indi li tax mu samp boobu laaj moo di bu Sénégal daan dem eurobond daan def appel à concurrence mooy banque conseil yi nga xam ne dañ daan def muy ay JP Morgan wala ay Rothschild wala ak ay banque yeneen ni ay Edward Cook ak yu mel noonu dañ doon dikk di def bu ñu defee appel d'offre ñu def soumission ni Sénégal kat mën nañ laa accompagner ci li ngay def ni nangam nga ñuy fay Sénégal xool lu ko ci gën a arrangé mu tànn kooku loolu dana nekk appel à candidature bu ñëpp gis bi yoon defee wuñu noonu kon loolu nekk benn laaj ba nga xamee ni taxawal nañ ko ñu ni déet ñu ni kat kii nga xam ne dañ koo tànn te xamuñu nuñ ko tànnee lan moo war a tax ñu tànn ko te lan moo war a tax moom ba muy wut ab bor mu teg Sénégal bor boobu ni commission yi mosuñu koo teg Sénégal mu nekk beneen laaj ñu ni lan moo tax ñenn ñi nga xam ne daan faral di lebal Sénégal boolewuñu leen ci bor bi yoon dañoo tànn seen nit yi bopp ñu ko jox loolu mu indi beneen laaj yooyu yëpp nekk ay laaj yooyu nii FMI da ko laaj Sénégal ni ko pour mu tontu ci li nga xam ne nag moo ci xaw tey mooy Cheikh Diba di ministre des finances et du budget mi waroon a dem FMI pour leeral yooyu dossier am pareegul ndax tontu yëpp matala ko loolu tey moo tax conseil d'administration FMI dajewul pour mën a xool dossier Sénégal pour mën a génne ñaar téeméer ak fanweer milliards yi ñu waroon a jox Sénégal mu nekk bor ba nga xam ne taux concessionnel la taux concessionnel mooy bor boobu ni doo ci fay intérêt wala intérêt yu néew nga ciy fay du mat 1% sax loolu day nekk bor yooyu nii moo gën a woyof ci réew yi te moom la FMI yi doxal ak ñi nga xam ñoom lay liggéeyal. léegi nag li ci des moo di tey xam nañ ni mois de juillet xaalis bi dootul génn jàpp nañ ni bu conseil d'administration bi réunir septembre mën naa am. mu génne ko Sénégal sax mi ngi yaakaar mu génne tranche juillet bi génne waat tranche décembre bi loolu nag wóoragul dina am waaye dàqali nañu mbir mi booba diggante bi nag xaalis boobu nga xam ne Sénégal soxla woon na ko fan la koy jële waa ministère des finances dañuy dem ci marché UEMOA def ay crédit relais mooy bor yooyu ni bor ci diir bu gàtt lay doon boo jotee xaalis bi nga fay ko waaye loola xam nañ ni ay taux d'intérêt yu rëy lay laaj réew mi te mën naa am sax xëy na nga ko séentoo doo ko di amee waaye ak lu ci mën di xew moo di tey diggante Sénégal ak FMI bu amee ay lënt-lënt wala ay laaj te yooyu ni Sénégal mën na ko cee tontu dina war a indi tiit ci ëllëgi réew mi jëflanteem ak institution yu mel ni FMI wala banque mondiale wala union européenne wala agence France de développement wala banque africaine de développement wala banque islamique de développement ndax kuréel yooyu yëpp du ñu liggéey ak menn réew ma nga xamee ne sa diggante ak FMI rek taxul. ñu ni woon
Sénégal war naa sàmmonte digganteem ak FMI ba nga xam ne du am benn rëq-rëq wala du am benn ñagas-ñagas loolu tamit ñu ngi koy baamtuwaat di war suñu kàddu ci loolu di ñaax gouvernement bi loolu mu waxtaane ko la ca FMI soxla ci ay leeral la ca FMI soxla ci ay garantie mu tegal ko ba nga xamee ni li nga xamee ni nekk na situation boobu ni àla kuli al mi ngi ci suñu kanam ñu mën koo jéggi ak jàmm ak salaam defe naa ni mënut a ñàkk ci diggante Sénégal ak FMI mënut a ñàkk ci diggante Sénégal ak jëflante ñi nga xam ne ñoo koy jàppale nekk bitim réew. meneen mbir bi nga xamee ni mën naa indi réeroo wala féewuloo wala ñàkk a déggoo diggante gouvernement Sénégal ak FMI mën nañ ko jàppee débat d'orientation budgétaire bi nga xamee ni waroon naa am fan yële te ginnaaw te amut. ku ne xam na ni ministre Cheikh Diba waroon na dem assemblée nationale jàkkaarloog député yi pour wax leen budget 2025 nuñ ko tëralee jotaay boobu nag mujjut a am ndaxte député yi dañoo bañ loolu ci jote bi ñu jote woon ak gouvernement bi ndaxte dañoo bëggoon premier ministre Ousmane Sonko ñëw def déclaration de politique générale premier ministre bañoon ko xëccoo yooyu nag moo taxoon assemblée tamit xëy na pour fayantoog ñoom bañ a nangu débat d'orientation budgétaire bi naam sax débat d'orientation budgétaire amul voté. waaye loolu tamit bokk na ci tëralin yi nga xam ne ni ci budget Sénégal ànd na ci te lu koy jëmmal la wala lu koy dooleel la beneen poñ bi nga xam ne tamit moom moo ci ëpp solo sax mooy loi de finances rectificative bi nga xam ne assemblée tamit waroon na koo wote te woteegu ko ndax gouvernement bi jébbalagu ko gouvernement dafa war a taxaw daal di xool li soppiku ci budget 2024 bi nga xam ne moom la ñuy doxal ndax gis na ay bor yu bees yu ci am gis nañu ay dépenses yu bees yu ci am yooyu yëpp nag bokkul na ni ñu ko tëggee woon ca njëlbéen nga kon bu amee coppite ci ni ñu koy doxale day laaj ñu indi ko assemblée nationale wala leen ne budget bi kat lii moo ci soppeeku nii lañ ko bëgg a tërale assemblée voté ko pour nangul ko gouvernement bi loolu tamit amul kon mën nañ jàpp ni que budget 2024 bi nga xam ne gouvernement mi ngi koy doxal te poogul ci loolu ni assemblée nangu na ko tey loolu boo xoolee diggante loi de finance bi nga xamee ni rectificative ak débat d'orientation budgétaire bi nga xamee ni wote wuñ ko wala déglu wuñ ko kon ñaar yooyu dina indi ay lënt-lënt wala ñàkk déggoo ci diggante ak FMI kon loolu tamit mën nañ jàpp ni luy gën a jafe mbir bi la. loolu nag bu wëyee am na taxaw seetlu ba nga xamee ne def nañ ko ci tamit ci yóbbal bi mooy ci chronique bi nga xamee ni mooy leen lën ci dama jàmbal moo di réew mi fu mu toll ci mbirum koom-koom tey ku ne yaa ngi gis ni xëy na économie moom la mu doon doxee wala na mbir yi doon doxee mel na ni ci gëti ñëpp am na ak te defal loolu kenn mënu koo weddi ndax ku dëkk ci génn ci dëkk bi gis ni que am na loolu nii daal mel na ni doxagul wala na xaalis ba doon doxee wala ñi daan gis xaalis bi wala koom-koom bi mel na ni nekkatul noonu li ko waral ay seetlu rek la boo nekkee ab sénégalais presse bi wax nañu fi ni boo demee ci restaurant yi hôtel yi nit ñi gan ñi wàññeeku nañu kon seen chiffre d'affaires daanu na am na journaux yu ko bind ku dem port ba gis nga ni que na fa conteneur yi doon nekk camion yo wala transport bi wàññeeku na kon marchandise yi doon ñëw wàññeeku na ko ku ne mën nga koo seetlu li nga xamee ne nag moo di ab seetlu bu ku nekk di seetlu dafa wuute ak la nga xam ni ñi ko yoon may wala ñi am daraja ji wala xarañ ji ngir seetlu lu mel na wala natt ko dafa am lu ñu ci wax muy banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest ak direction de la prévision et des enquêtes économiques banque centrale ak direction boobu nga xam ne dafa nekk ministère des finances dañoo génne ñaari rapport ci weer wi muy li ñu ko tuddee ku nekk note de conjoncture économique mooy dañuy def ak taxaw seetlu ci réew mi fu mu toll. li ci feeñ te ñoom ñaar ñëpp ñu nangu ko moo di réew mi am na ak biime wala am na ak sooxe gu ci nekk ci mbirum koom-koom ñu ni ñi ngi gis ni ay liggéey ngi wàññeeku këru liggéey yi ñi ngi wàññi ay nit ñu gis ni chantier yi taxaw am na lu mu jur ci askan wi ñu gis ni restaurant yi doxut ñu gis ni hôtel yi gan ñi wàññeeku nañu ñu gis ni li Sénégal doon jëggi bitim réew ak li muy génne di ko yóbbu bitim réew li ñuy wax balance de paiement dafa gën a daanu ñu gis ni transport bi wàññeeku na ci koom-koom bi ñu gis ni industrie yi bari na ñuy doxatuñu loolu banque centrale ak ministère des finances ñoo ko bind ci rapport bi nga xam ni ku dem ci seen site internet di nga ko gis ñu ni dafa am la nga xam ne tamit gën naa nekk njaaxle wala njàqare wala tiitaange moo di ñi nga xam ne ñoo yor koom-koom muy chef d'entreprise wala investisseurs yi dañoo xaw a am
xel ñaar wala xel mu tey ci ëllëgi réew mi wala ni muy doxe ci économie ba tax na dañuy jàpp ni que ndax réew mi tànk yi mu jëm nii bu ciy wëyee ndax du indi ak dellutu ginnaaw loolu li tax ñu wax ko mooy xëy na li ñuy wax environnement des affaires mooy wóolootuñu ni dañuy jëli xaalis wala ñu jël seen alal def ko ci économie dañu bëgg a tendeefal wala teeylu xool ba xam nu wànnente mu jëkki bëtam tey loolu la ñëpp nangu boo demee ci banques yi dañ koy wax ni ñi doon déposer xaalis defatuñ ko wala ñi fa amoon xaalis sax dañ koy génne di ko denc seen biir kër loolu soo waxee na ci doxalinu banques yi ak assurance yi banques yi ñu ngi koy jàmbat loolu nemmeeku nañ ko li waral loolu nag anam yu bari la xëy na am na lu ñu desee xam wala lu desee leer ci seen bopp waaye tamit li ñu gis ni que léeg-léeg nga dikk gis benn entreprise mu am xaalis banque nga dikk song ko ne da ngay fayee ko ay impôt dikk jël ko tax na ba entreprise dootul nangoo bàyyi xaalis ca banque ba loolu tamit seetlu nañ ko loolu lépp aussi dafa indi lu ñu mën a seetlu ci ni nga xamee ni moom la réew mi doxee jamono yi moo di ñi nga xamee ñoo nekk ay doomi bitim réew bu la lu ñëw loolu ci réew mi dañ koy seetlu ñu nekk ci biir réew mi li ñu yor ak néew dañ koy jéem a sakkandal wala ñu yaxandal ko ba xool ba xam jamono ji ñu toll nii nu ñu ciy jàllee ak jàmm ak salaam. loolu nag lépp liñ ci war a jàngate mooy kilifa réew mi ñoo war a dalal xel yi dalal xelu ñi nga xamee ni dañuy liggéey ci Sénégal ak ñi nekk ci biir réew mi di ci liggéey wala di yor koom-koomu réew mi di fi dugal seen xaalis wala yor fii ay kër ya nga xam ne ni dañ ciy yëngatu ngir mu jur koom-koom ci biir réew mi loolu gouvernement bi moo war a am taxawaay am waxtaan ba dalal xelu ñëpp dalal xel yi nag ci homme d'affaires yi ci la bokk dalal xel yi tamit ci partenaires yi nga xam ne ñooy liggéey ak Sénégal ci lañ bokk boo xoolee wax ku mel ni FMI wala ku mel ni Banque mondiale wala kuréel yu mel noonu dina laaj gouvernement bi di waxtaan ak ñoom di diisoo ak ñoom di leen ubbil boppam ba lënt-lënt bañ a am ci seen diggante ndax réew mu bëgg mën a am jëflante bu jag ak kuréel yu mel noonu da nga leen di jox information yi ñu soxla te duñu nekk naan la kat li nga def ni dafa am loo ñu nëbb wala loo ñu làq loolu def naa ne lu rafet ci jëflante bi kon waxtaan bi foofu lañ koy tënkee di leen jox daje xam naa ne nag bi yoon dina yàgg ndax weer wala doon incha allah jotaay bi dañuy bër xam ngeen ni weer wu mois de août wu man di doon dama daan faral di jël bër nekk sama ay tey bopp chronique leen lañ dama jàmbaal dañ ko daan taxawal kon nag yóbbal bi tamit dina ànd ak loolu taxaw ba ñu del seeg jàmm fii ak weer ci kanam incha allah jërë ngeen jëf